alhamdulilah sallallahu wasallam ala sayyidina muhammadin. li ngay laaj mooy sëriñ bi date de naissance am 29 avril nekkul date de naissance sëriñ bi. kenn ku la mën a wax ne la sëriñ bi weeru sàngam la juddu woon dañuy felamtu rek 1944 la juddu daal jooju wax moom wér na ndax moom Baye Ibra Jaw bi nekkoon Ndugubeen doon papaay Seydi Ali Jaw mi nga xam doon goro sëriñ bi doon denc magi sëriñ bi ma waxal boppam ne ma am na ñu ma wax ne Ndugubeen laa juddoo ñii ne ma Gojj laa juddoo mu ne waaye bu Ndugubeen bi nag laa gën a wéral ndax ki ma ko wax dafa de borom xam-xam te dafa sàmmwante mooy sëñ Daara Ibu Jaw boobu ko waxoon ne ko yow Ndugubeen nga juddoo biñ bàyyee ko Gojj sanc si Ndugubeen dëkk bi lakk ñu mbaaraat ko mbaar yooyu ci nga juddoo mu ne ma kooku nag comme borom xam-xam la te version boobu la gën a jël moom ànd nañ dem nañ ba bés ñu bàyyee ko ci boor yële jaar Gojj mu ne ma dëkk bi itam de xam na ñu ne ma dëkk bi laa juddoo waaye sëñ Daara Ibu Jaw ba nga ko waxee loolu daf ne ko 1944 nga judd sëñ Daara Ibu Jaw nag ci 1944 ji ca la yem kon buñ fi sos leneen naan ci date sax waaw mun naa am ñu xool ay identité yooyu identité moom ku dem di defari kayitu juddu même boo xamutoon date bi gannaaw wax nga at foog ñu def ci bés foog ñu def ci weer kayit bee koy laaj waaye loolu firiwut na ca nga juddu nag déedéet ñi koy waxee bu andiwuñ ci benn taarix bu wér waaw benn taarix bu wér andiwuñ ko man lii la ma sëriñ bi wax sëriñ bi boppam waxul benn weer la juddu parce que góor ga waxut ko waxut ko ñaata fan parce que góor ga waxut ko te ci waxi góor ga la sukkandiku te man loolu la ma wax te loolu mooy wax ji wét osama aw yi nga fi gis yëpp seen date de naissance li ci gën a bëri day réer parce que ba ñuy juddu nit ñi jàppuñ ne lii kii ku ñuy war a garder taarixam la osama yu bëri seen date biñ génn àddina mooy gën a leer ka date bañ juddoo osama yu bëri la dal nag osama yu bëri waaw waxuma ñëpp la nag ndax bàyyi ñu sangi nii xam nañ ban bés la juddu xam nañ ban weer la juddu xam nañ ñaata weer ci la juddu voilà waxuma ne osama yi yëpp noonu la waaye ñu bëri ci osama yi loolu dale naa dal nga xam ne biñ demee ba nekk ab jant liñ nit ñi door a dëpp de gëstu ji yenn kañ lañ juddu moom dañ ko wax kañ la juddu ka ko wax loolu la ko wax 1944 kon ñoom fu ñu jëlee 29 avril fu ñu ko jëlee dañuy wax rek shukran